الطريق إلى الجنة TV, le chemin du paradis. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax ci képp koo xam ne mi ngi ñuy bàyyi xel ci chaîne bi di at-tariqu ila al-janna TV. ñoo ngi leen di santaat bu baax ci partage gi ak abonnement yi lépp ñu ngi leen ci sant bu baax da ngeen xam ne seen njariñ rek moo ñu tax a jóg. waaye tey dañoo fas yéene indi benn xadis boo xam ne nii xadis bu jar a bàyyi xel la, moo xam ne ci Abu Hurayra lañ ko jëlee, yal na yàlla suñu borom tabaraka wa taala gërëm ko. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne li ma gën a ragal ci yéen ci sama xeet mooy bokkaale bu ndaw, maanaam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a ragal ci yéen. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ñooñu laaj ko lan mooy bokkaale bu ndaw. mu leeral ne leen bokkaale bu ndaw de mooy ngistal nag niñ ko mën a firee mooy ngay feeñal ak jaamu yàlla, maanaam jëf ju baax wala ak jaamu yàlla ci kanamu bëtu nit ñi ngir nit ñi buñ la gisee mën a yéemu ci yow. maanaam loolu mooy ngistal, lépp loo xam ne da nga koy def rek, waaye da nga koy def ngir nit ñi gis la, di la ci sant wala di la ci tàgg ngir nit ñi yéemu ci loolu noonu ngay def. ndax xadis boobu Buxaari moo ko solo. mu nekk lu jar a bàyyi xel nag, nit ki nay jëf ngir yàlla te sellal jaamu yàlla gi. waaw bu baax a baax nag ñu ngi leen di santaat bu baax nag, te di leen yëgal ne ñi ngi am benn histoire bu am solo bu ñuy waaj a dugal ci chaîne bi. mu nekk histoire bu mat a bàyyi xel, histoire boo xamante ne dañ leen koy fàttali pour ngeen bàyyi ko xel. ñi ngi ciy liggéey, incha allah dinañ ko dugal ci chaîne bi bu jotee rek incha allahu taala yàggatut. ñu ngi leen di ñaan bu baax ngeen di partager vidéo yi di ko jàllale, am na solo lool. kon xadis baa ngi noonu, na ko ñëpp bàyyi xel. waaw na ko ñëpp bàyyi xel bu baax a baax a baax. seen bokk seen xarit sëñ Modou Lo moo leen ko doon defal. ñu ngi leen jox dig daje bi beneen vidéo. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.